alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam ala man da'al ulumi wal hikma sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah al mutaqallid bi axlaaqil maqaamaati ittibaa'iyya al qaliil al akram wal habiib al akbar wa ala aalihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ilaa yawmi ddiin wa radiyallaahu an sayyidinaa wa qudwatinaa wa murabbina al-mu'assas tariqatul muridiyya Syekhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul wa radiyallahu an sayyidina wa wasiyatina wa sanadina Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Bogda ñu ngi nuyu mbooloo mi di leen ndokkeel ci bis bi te di ñaan yàlla nangul ñu màggal gi te ñu yàgg ko teew at yu bari te lépp lu màggal gi laaj yàlla kàttan nañu defal ci ak jàppandal bañ man ko di ko matale ci waxtu ñëwee te lépp da ko gërëmal sunu borom waaye mu dëppoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne ñoo koy su ko defee kon màggal na màggal lañ wax xanaa képp ku màggal lu yàlla màggal te nañ ko war a màggalee danga ko jëlee ak màgg te bis bii ci bisi yàlla màggal ci la ko la Sëriñ Tuubaa waxoon bis bi bisub jaamu yàlla la bisub taw ji génn ki Sëriñ Tuubaa génn dem géej bis boobu leen tey mooy bis bii moo war a jëm ji xarajtu yawma sabti saaminil asar xidmatil muxtaari bi sari sax loolu la mu sàkku ci wolof kon bisu génnam waaye li sabu jëmm gi nag am na solo ñu xam ko ci liñ ci mën a xam ndax ab noonu yàlla la Sëñ Tuubaa daje ko ku bañ yàlla bañ yonent bi bañ alquran bañ islam jox nga ngir faagaagal képp ko xam ne kii yaa ngi dundal diine islam te loolu xam nañ ci lu bari ci li nasaraan bi def ak sëriñ naka ay daara naka ay téere jàpp ay sëriñ lay ñëw jàpp génne lii la fi nasaraan bi nekkoon ngir lan ngir bëgg a nopp l'islam buur yi fi nekkoon it noonu nga nekk foofu ñu bëri ñenn ñi daw génn réew mi ñenn ñi fexe ba la leen nasaraan ba doon sant ñu nangu ko ngir am jàmm mu mel ni kenn rek ka joxoon bañ muy Sëñ Tuubaa doon dara bëri yëppoon ko du moom kenn fa nekkoon bi ak ay sëriñ la fa nekkoon waaye maa ngi wax sànq ne li Sëñ Tuubaa yëgoon ak fañ tolloon ci yàlla ak maqaam moom amoon ci yàlla jokkuloon ci jamono kenn ko xam ne laq na maqaam bu mu teg jamono te kat jëfam wane na waxam wane na ci zaahir ak ci baatin kon
loola moo jur bis bii yaa ngi jàng xaaloo li itam li abwaabi salaatin yi taw jooy sa tourni ku la maa imi loola kenn ca mbooloo ma boo ko xool Sëñ Tuubaa tegtal mooy jàngal mooy lan mooy lii nga xam ne moom la ñu nasaraan bi sant ñu nangu ko te bu ci bee ko dellu suñu kër ya dellu ca lañ nekkoon kon soxla nañ bëggoon nañ am jàmm bëggoon nañ dellu seen kër ya ngir ndox waaye Sëñ Tuubaa lam tontu asbiya rabbi waktafaytu bihi wala tubaab bi xel leen moo ji asbiya bi yàlla doy na ma saa ko wax ko coono man yàlla doy na ma te doyloo naa ko waaye ndox mi yéen a jàng ma kon boog la muy yëgoon mooy yëg yàlla kennal yàlla méttal yàlla du ko bokkale kenn loolu la wane taw ci biir daal ba nga kat moo ko jëlee nasaraan bi ñàkk koo yëg ak ñàkk koo dund ak ñàkk koo xam moo koy sëriñ sa delluwaat seen kër yi ba tax kon mun nga wax ne Sëñ Tuubaa ko fu moromam te bàyyi ko ndax defuma ko woon loolee te la am ne nasaraan bi wax buñ xëyee ci lu faat bakkanam mbaa lu yàq diinaam ca la ñoo xëy ca la ñoo kon waxtu wu nekk ca loolu lañ dem ca lañ dem ay xat yu bari ba tey loote ca tële ca mosuñ ko sant lu def mosuñ ko tere lu bàyyi te ba toll kañ lay dellu rek ba toog ngeen ma jëm yëpp kon loolu mooy gis bii tey bañ xëy ko lii ba bu del si fii waaye taxul ñu bàyyi ko waaye lañ bëggoon ñoom nasaraan bi tey lañ ko gën di ñàkk Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa bëggoon tey la ko gën di am ci borom kon nasaraan day gën di perte ci diggante moom Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa day gën di gagné dégg nga ko borom moo tax nag kon boo xoolee jëmmal na ko itam moom loola moom Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee muy dëkkam bii tey di Touba daray kenn daray Sëñ Tuubaa rek a fi dañoo sant ne Touba benn dëkk la Sénégal président bu ñu mës a nekk yaa moom Sénégal ba mu des Touba Touba Sëñ Tuubaa rek ko moom te moom Abdoulaye Wade mooy président Sénégal tey nangu nañ ko nangu nañ ko lu am yëpp lu mu tere ñu bàyyi ko lu mu tere nag yàlla gën a waaye Touba ji moom xakk saa bokk ci